lan motax Bassirou dugg te Sonko dugg yàq yi fi jàmbur torturer réew mi mais moo Bassirou Diomaye ñoo ko àndoon El Malick Biram Souleye ñoom ñooy kàngam yi ñooy bandi cerveau yi ndax da nga bëgg a gis ma xaraw mais su Bassirou naree jël Sénégal ma xaraw salaam la mi fa siyaar nañ leen bëgg leen bu baax a baax nuyu nañ leen fañ leen daan nuyu yàlla nañ leen yàgg te di leen fekk ci jàmm ak salaama xewal gu saawaan baawaan bëgg nañ leen bu baax a baax amati mbégte saa su ne di ànd ak yéen ci seen chaîne bu mag bii di Info Actu Sénégal. góor li ma la wax damay laal kër yi partager commenter positivement. fermement. voilà mu ngi noonu képp lay demee yomb na abonné activer cloche de notification bi te partager te commentaire ci li nga xamante ni moo di par rapport ak sujet bi nga xamante moom la ñuy waxtaanee mbokk internet yi dañ leen jàmm. li nga wax mooy dëgg. chaque jour compteur qu'on se refait y a de nouveaux dossiers. ngir yàlla déglu leen ma wax ba àggal. d'accord ma laaj leen duñ la invité ci suñu télé ba noppi ne nga ñuy posé ay questions ñun ñoo lay posé ay questions. li nga wax mooy dëgg. Bassirou Diomaye Faye lu tax mu bokk te Ousmane Sonko bokkul. man sama question rek laay laaj man dëgg ma yàq turbale xaw ma lan niñ ko waxee ci France ordre public waaw yàq yi fi jàmbur torturer réew mi mais moo Bassirou Diomaye ñoo ko àndoon mais pourtant Bassirou Diomaye Faye bokk na de te Ousmane Sonko bokkul. oh no it's not gonna happen ndax da nga bëgg a gis ma xaraw di da lañ naan njuumanoo sant mun a wele. non loolu moom ëpp naa wax moom xaru moom doo ko def mais lan moo lay jalal xaru tamit. xam nga yàlla bëgg ko yàlla musul koo bëgg te tëkku na tamit képp koo xamante ni dangaa bëgg a xaru wala nga xaru sax nag. te man nit ku baax laa xam naa ne xaru baaxut ah loolu de leeruñu xaw ma ku baax nga wala déedéet waaye xaru moom yow xam nga ne baaxul. mais su Bassirou naree jël Sénégal ma xaru nga ne da ngay fet. mais loo gis nag lu ne la dafa war a am seede léegi bu Bassirou Diomaye Faye faloo président nga xaru léegi loolu moom ñan ñooy nekk seede yi. maa ngi koy wax sénégalais yëpp ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee Sénégal yi bëgguñu nga dee léegi di mais ala kulli haal moom di nga ko def mais ni nga ko bëgg a defee nii moom mag bëgguñu ko moom. non sénégalais yi bëgguñu ma dee bëgguñu ma dee bëgg nañ ma bien sûr que bëgg nañ am nañu la bëgg kay loolu moom amul sax ay werante moom. su fekkee nag Bassirou mi torturer réew mi Bassirou mi toroxal sénégalais ànd koog équipe am ñii ma la limal su fekkee dañu bëgg kooku dugg. mais léegi yow li nga wax noonu yëpp te amoo si benn preuve nag boo xamante ni nag mooy firndeel wax ji ngay wax nii nag nekk wax joo xamante ni ju rëy la Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndal ñooy torturer li nga xamante ni moo di askanu Sénégal mais léegi Bassirou Diomaye Faye bu faloo nag léegi yow nan ngay def ak ñi nga xamante ni ñoom nga yaakaar kanaa kon ñoom amuñu benn njëriñ. état Macky Sall laay waxal suñu bëggee gis sama xaraw bu nu bëggee dégg Coura Macky Damay rey na boppam nañ dugal Bassirou Diomaye. loolu moom bul si am xel ñaar ndax ñi nga xamante ni ñoom nga àndal moom di waa kër Macky moom ñoom moom bëgguñu Bassirou Diomaye Faye benn yoon mu falu fi nga xamante ni moo di si président fii si réew mi. déedéet na dugg na yeggale na génn dem campagne. dem campagne moom loolu moom waxaale wuñ ko kanaa mu ñàkk a génne si prison bu mu nekk mais biñ ko mayee liberté provisoire moom force su day defi campagne. ndax nag mu ngi si liste bi. xam nga. d'accord Coura ngi ci liste bi. waaw ak Coura ñëw na bokk. non bul tëkkale nag sa bopp ak Bassirou Diomaye Faye nag Bassirou Diomaye Faye mu ngi si kaayam mu ngi si liste bi te validé nañ ko ba noppi te force dina bokk si élection yi. li nga wax mooy dëgg. te yow est-ce que yaakaaroon ne Bassirou Diomaye Faye ak prison bi nga xamante si la nekk nii sax ñu bañ koo génnee mu defee campagne si biir prison bi est-ce que yaakaar ne boobu moo gën a dangereux sax mu génn si biir population bi di def campagne si biir réew mi. xam nga sénégalais yi dafa am benn sentiment bu bon bu nekk ci ñoom du ñëpp de na leerati dañu yàq say wax. d'accord na leerati du ñëpp de. boobu ban sentiment la moom. mais dafa am benn yërmande bu sénégalais di am. di da lañ naan njuumanoo sant mun a wele. yërmande nag suñu borom moo ñu ko baaxee ndax suñu borom sax si boppam nag moom moo ñu ëpp yërmande te kon moom comme moom moo ñuy yërëm nag rawatina ñun ñii nag ñi nga xamante ni ay mbindeefam lañ ay doomu aadama lañ ay jullit lañ ci diggante morom ak morom ka buñ gisee loo xamante ni lu métti da koy dal si kawam nag il faut ñu yërëm ko nag mënul ñàkk loolu ma bëgg génnee ci ñun. tey Abdou. sénégalais dalay bañ yow Abdou parce que ci lii nga ne. bañ la. loo wax mu ne Abdou li mu wax dara baaxu ci. mais tey boo li muy bëgg a gis nga am nattu ba mu yërëm la. benn sénégalais bëgguma mu ne ndeysaan Coura Macky. ta bouche. maanaam li ma la laaj ak li nga tontu moom ça fait deux du sax benn mais léegi am na benn live boo defoon est-ce que mën nga ñu expliquer live boobu lan nga ci doon wax. dama toog ma live ci élection yi passé député yi ne leen sénégalais yi xool leen li ngeen di def
man fii laa juddoo fii laa yaroo mais yàlla dafa def ma dëkk Amérique avant may politique saa yu ñu posé nga gis ma dem ñibbi dem ci sama njaboot kon lan moo tax sénégalais yi bëgg di votel ñoo xam ni jox nañ leen exemple dem nañu assemblée yéeg ci kaw fi nga xam ni institution la defee mënu ma xujj ma nu ko tiit te tiitul Barthélémy Dias këf micro jàmbur buddi ko ñoo leen votel sénégalais di ko recruter Ahmed Aïdara ku ko dugal biir assemblée def ko maire géejawaay gépp woo nañ ma man Ahmed ah bon ñëw ci man jeune yëpp seen yu bari ngay wax bul wax seen yëpp jugee nañ géejawaay ñëw si yow waxtaan ak yow mën nga ñëw tënkal lan lañ waxtaan ak yow biñ fi ñëwee ni ma loo wax dëgg la seetaan nañ sa vidéo di la wax lu ne ngeen ni di ngeen rëccu li ngeen def tey ñi ngi koy rëccu Ahmed Aïdara te dégguñu ko fenn si réseaux sociaux yi ndax yaakaar naa ne bis bu amoon tamit yaakaar naa ne dinañ wàcc mbedd bi ñaxtu ko wala ñu fësal ko si réseaux sociaux yi ba ñëpp dégg ko ne Ahmed Aïdara mii kat waa Géejawaay ñu ngi koy ñaxtu ndax nag defu fa dara ndax bëgg nañ tamit mu jugee fa. li nga wax mooy dëgg. waaye léegi ñu ñëwaat suñu question yi ba léegi maanaam yow fan nga taxawee bëgg nga Bassirou Diomaye Faye def campagne si biir prison bi wala mu génn. mais pour lan muy génn. mais pour lan muy génn kanaa defi campagne mais est-ce que yaakaaroon ne bu nekk si biir prison bi si la campagne bi di gën a tar si sa gaay. nee naa la. waaw. pour ma tontu la ci kaawu Bassirou. dama la ciy tontu dama lay woo. waaw ne la Abdou Kañu interview li. suba ak jàmm. waaw maa nga conseil constitution laajte am naa ci droit député la. waaye ngeen dugal Abdou. teg ci di sénégalaise. bëgguma bandi di yor Sénégal. ñii ma la limal Bassirou Diomaye Faye Birame Souleye El Malick Sonko li ñu def Sénégal ñoom ñeent ñoo ko ànd di ko def lan moo tax lii am conseil constitution dañu ragal xale yi taal dëkk bi xale yëpp dem nañu te ñi fi des nee nañu bëgguñu dee dañu bëgg a fekkee pétrole bi ak gaz bi man de maa ngi fi man ak samay morom yu baree bari nag ñu ngi si biir réew mi de yow comme li mu la jaral nii ba mu jaral la ay dee bu Bassirou Diomaye Faye faloo ñun moom dee boobu jaralul ñu ko ndax bëgg nañoo dund ba si kanam a kanam a kanam ndax jëruñu Sénégal gii dañ koo bëgg a fekkee waaye nag jaral nañu nag bu élection yi jotee ñu dem wooteel ka ñu neex ñu xamat ni yaakaar nañ ni bu ñëwee ka réew mi dana changé jàmm na ñooy a ngi dégg Atanaton di wax xeex leen kenn xeexatul dañu bëgg a dund xale yi fekkee gaz bi moom ko ña ca des genn wàll ga yëpp ñu ngay taxawaalu New York ne ca mbedd ma di sol ay carax ñu leen di bëgg a rey comme ay ginaar ndax Sonko ku fa dem bëgg kayit waaw man Sonko ñu ne la hee Sonko fii xamuñu ko fi. nga ni da ngay fekk. loolu moom bu ko jiñ Sonko ndax loolee lépp nag nguur gi nga xamante ni moo fi nekk la seen yoore gi nga xamante ni yor nañ ko réew mi te ndaw ñi gisu ci seen bopp moo tax ñu jógee fii nag jël yoonu Nicaragua gi ne dañuy dem États-Unis pour daan fa seen i doole ndax foofu nag la ñu amee yaakaar ne dañ fa tekki ndax fii nga xamante ni moo di seen réew si réew mi fii seen yaakaar daf fee tas ki nga xamante ni mooy seen leader ñu yaakaaroon ne bu ñëwee kat dina tàqale ko coono bi nga xamante ni moom lañ nekk ak jafe-jafe bi ñu nekk kookee nag moom ngeen jël nëbb ko jant bi ne moom nag du fi bokkee mukk te moom sax du fi jiitee Sénégal loolee tax ndaw ñu jël yoon wi nag dem fi nga xamante moo di États-Unis mais bu ko jiiñ Ousmane Sonko. li nga wax mooy dëgg. diaspora bi jox nañ nopp kii di Ousmane Sonko de. mais bu nu ko joxee noppi lanu ko jox nopp ku nekk gis nga fi mu fekk. mais raawul nag da nga def très attention de parce que sénégalais yu bëri jamono ji seen xel mi nag dafa dem si ki nga xamante ni moo di Nelson Mandela bi nga xamante ni jamono ba muy jël réew ma nga xamante fa la nekkoon nag mën nañu daanaka dafa génn si prison bi rek jël réew ma te ñu bëri nag seen xel mi dafa dem tamit si Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko parce que nag boo xoolee daanaka kaay yi noonu la demee daanaka benn la. ba Nelson Mandela génnee kaso bokkut de. ah bon lan mooy différence bi. soo nee Nelson Mandela tudd Sonko wala Bassirou Diomaye mooy yaa ngi néewal doole Nelson Mandela ki yàlla teral. waaw léegi nag comme nee nga demeewul noonu léegi expliquer ñu naka la demee. nee na. waaw musuma xeex. d'accord. musuma saaga. musuma taal musuma lakk man Nelson Mandela. xam nga lu ñu jàppee Nelson Mandela. du dafa taal carte d'identité ak passeport am. dafa taxaw mu ne. dama seetaan Nelson Mandela léppam mu ne. du ma dëkk sama dëkk su may génn di tàggu tubaab yi Nelson Mandela ka am tubaab la yu ñëw bëgg a nangu Afrique ci loxoom mu bañ. pourtant moo ne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal daanaka loolu la ñuy xeex rek de wala yow da ngaa jàpp ne xeexuñ ñun kon expliqué ñun ñoom lan la ñuy xeex. ñii seen moromu nit ku ñuul. seen moromu sénégalais bu yor dëkk bi ñu ne ko bugguñu la. d'accord. bugguñu la.
yow da ngay dem te ñun fiñ lay génnee doole lañ lay génne. Macky Sall mi ngi leen di ñaf teer beeg sunu yu baax yi. Macky Sall loolu la xeexee. dañ ne nit buy xeex ak yow bul ko tontu del jëf muy gis. Macky Sall di gis di jëf Sénégalais yëpp teg ci seen bët mu ne man li may def dama bëgg ku ma wuulu ku ñëw yeggali lii ba Sénégalais yëpp gis seen bopp ci Sénégal. ngay def ak sa kanam gi ni wattaaral mel ni ba tax ci mbëng-mbëng. foofee nag la ñu bëri nag jàppee ne président Macky Sall mii nag def na njuumte def na erreur bu rëy ndax bu fekkee ne dafa jël ki nga xamante ni moo di premier ministre am nag daal di koy tabb pour mu nekk candidat bi nga xamante ni moo ko nar a wuuti si nguur gi est-ce que jàpp nga ne moom mii di Amadou Ba gars yi mënuñ ko fakkastal ba nu nekk président. bés bu Sénégalais yi jéemee fakkatal Amadou Ba du fii la ñu toog di ko wax. yàlla nag moo xam kuy dund ak kuy ñaanuma ko yàlla bu ma dee sax génneewaat bu Sénégalais yi tànnee bad choice. waxuma ko parce que man dama bëgg a faluwaat. Amérique laa dëkk gisoo ma ni ma naayee nii ba ma jógee si. nice xoolal. waaw yegg def slim. bëgg a nekkaat xale bu ndaw 18 ans. maanaam léegi noonu loolu noonu yëpp pour nga nekkaat xale delluwaat sa 18 ans jàpp nga ne Amadou Ba faluwaat li nga xamante moo di président wala falu président mooy tax yow nga delluwaat sa 18 ans léegi lan ngay dégg Sénégalais yi nga xamante ñoo war a jëm si élection présidentielle yi. na Sénégalais yi bàyyi seen xel. ci élection yii dafa am importance. ayca mu ngi noonu yaakaar naa ne sama gars yaakaar naa ne bëgg ngeen yaakaar naa ne kontaan ngeen bu baax a baax si li nga xamante ni moom lañ leen indiloon tey di ki nga xamante ni moo di suñu tante Coura Macky nekk li nga xamante ni moo di député foofu sa assemblée nationale comme nuñ koy faral di defee rek saa su ne ak actualité bi nga xamante ni mooy lu xew si jamono ñu indil leen ko tegal leen ko seen bii di Info Actu Sénégal kon ñu kontaanati bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun yow mii doo ko daal sama vidéo ba léegi bul fàtte di abonné te activer cloche bi waaye like yi bu leen ko fàtte di def bu baax a baax ñu jox leen dig daje si beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf peace.